auzu billah bismillah inna wali yàlla wa ma tawfiqi illa billah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine wal Mouridaat mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen ñuy ziar ku ci nekk sa tur ak sa sant tey amaat mbégte bu baax ci safoo gi nga ñuy safoo seen site FSA TV di fédération Safinatul Aman TV tey ñu ñëwaat ak yéen ci fii di Touba Malika ci cant bi nga xam ne ni daayira Isbul Khadim ñu ngi koy def ànd ceeg sëñ Jilu Mbàkke ibnu sëñ Abdou Aziz moom sëñ Afia tey jii ñu ñëw ci cantam yi nga xam ne ni bii mooy 9e édition bi xanaa ñu bañ a guddal rek njëkkanteeg waxtu bi boo leen gisee ñii ñu toogal kenn ki soxna sëñ bi la ñu koy wax soxna sëñ Fatou Mbacke xanaa ñu bañ a guddal rek jox ko kàddu yu mu nuyoo bu ko defee ñu dikk ak moom. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara yéen ñi fi teew ñëpp ak waa FSA TV waa fédération Safinatul Aman di leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar bu baax xanaa ñu bañ a guddal rek soxna Fatou Mbacke. ñu sa war a tontu ndax ku tedd gi dafa nekk koo xam dafa sori ci ñun nekk koo xam du ñu wax ci moom fii ba suba mën naa ne sax du tax ñu pare ndax nekk na nit koo xam ni nit ku baax nit ku téye nit ku bëgg lislaam ñëw jugee ba Touba ñëw fii ci Malika di liggéeyal maamam Xaadim Rasul. macha allah loolu dal na xel léegi ñu bëggoon xam rek ban taxawaay ngeen am ci daara ji ak sëriñ bi ak ndongo yi. waa ba ndongo yi moom wax dëgg yàlla ñoom ñëpp tamit dañoo topp ci sëñ bi lu mu nekk ñi ngi ci lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko ñi ngi ci lu mu bëggul tamit nekkuñu ci wax dëgg yàlla kenn amul ñoom it seen fay leen sant bu baax di leen gërëm. am na solo waaye liñ bëggoon xam rek mooy comme Mbacke Balla moom daanaka ñëw ba Malika te Malika ku ne xam na ne lim wundu lépp ak coow yi ñu fiy dégg yëpp ñëw ba jege mbëbës bi xam ne des fois dañ naan defkat yi sax daana fi lañ ëppee sëñ bi mënoon a xool fu gën a luxe te mën na ko wala dem dëkk foo xam ne nii fu gën a luxe fii waaye lan mooy sabab bi mu ñëw ba Malika uuf leen pour liggéeyal fi Serigne Touba nga xam ne mooy maamam lan mooy sabab bi. ngir liggéeyal maamam rek Xaadim Rasul ba am maqaama mi Serigne Touba amoon ndax ku ne xam na ne liggéeyal sëñ bu mag bi yombul waaye dañ ciy jëm rek suñ kéemtalaay kàttan ndaxte kii li tax mu jugee Dakar ñëw ba fii Touba ñëw ba Malika lépp rek ngir bëgg xale yu baree bari yoo xam ne fekkoon na leen fi ñu ci ëpp daanaka soppi na leen loolu nag sant yàlla bu baax a baax. macha allah mu mel ni kon loolu am na solo comme daanaka dégg na riiru Malika bi ak li fi nekk ak nit ñi di ko ragal ak moom mu ñëw samp fi ngir soppi loolu te gis nañ ci lu bari loo xam ne ni taxawaayam bi am na ci solo kon loolu it ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di sant bu baax Mbàkke ci loolu nga xam ne bàyyi fépp ñëw ba Malika jege mbëbës lool nga xam ne defkat yu bari daanaka nee nañ fii mooy seen dëkkuwaay. mu ñëw uuf leen di leen sàmm di leen aar di naxtaan ak ñoom ba ñu ci bëri moo leen soppi kon loolu yàlla na ko maamam ju tedd googu fay ci barkeb xasida yi xanaa ñu laaj la rek ban taxawaay ngeen am ci bisu cant gi tey. waaw sant yàlla bu baax a baax rek cant gi moom bi mooy ren mooy 9e édition te bëgg nañ ko daan defee ren ñu am ci lu kawe suñuy njortu. di sant ñi tamit ñoom ñi ñëpp ñi ngi jógee ba Touba ànd ak man accompagnement kii soxna Waala la soxna mooy Buso ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ak képp koo xam ne teew nga fi ak ñi nga xam ne amoon nañ tamit yéene teew te jot gi mayu leen ko ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba tey ñi ngi ànd ak yéen ci FSA TV teew ci bisu seen jili bi nga xam ne bi mooy 9e édition bi di cant gi amal sax ak fii ci Touba Malika boo leen gisee kii ñu toogal it moom daanaka mooy Serigne Saliou Mbacke moom seen Cheikh Mbacke xanaa ñu bañ a guddal kàddu yi rek nuyu ko laata ñu koy laaj ci bis bi salaamaaleykum Serigne Saliou Mbacke Bara ñu ngi leen nuyu. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. mboolem ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bëgge bu baax te di ñaan sunu borom mu defal nu tawfeex ak taysiir barki borom Tuubaa di ziyaar waa télé bi yëpp te di leen bëgge bu baax. jërëjëf Mbacke Balla xanaa ñu laaj la rek tey lu waral teewaay bi ci bis bi ak ban yëg-yëg ngeen ci am. waaw bis bi de xam naa
ginnaaw bisub sant Serigne Touba la moom loolu rek waroon naa tax ñu teew ci rawati bi nga xamee ne sunu mag sunu kilifa moo koy def Serigne Djily Mbacke nga xam ne daa duppee boppam soldaaru borom Touba teew ci day doon sunu mbégte ñu sant yàlla ci jagle gi ñu jagleel bañ mën a bokk ci ñi teew ci bis bi ndax liggéeyu Serigne Touba moo des ci ab liggéey buñ mën a sàkkoo ngërëmul yàlla bokk na ci li des ci kaw suuf ci liggéey yi ñu mën a sàkkoo ngërëmul yàlla ci kaw suuf liggéeyal Serigne Touba kon ku la ci boole rek niñ koy waxee jar na sol dalli weñ daw ba mu yàqu teewaay bi moom daa am ay yëg-yëg yu bare yoo xamante ne bii moo ñu tax a teew waaw ndax ki koy def sunu mag la sunu kilifa la ñu bokk Serigne Touba bokk lépp waaw. ñu soldaaru Serigne Touba gi. waaw moom de xam naa tur woowu moom doon na tur woo xam ne ku ne bëgg na ko ndax Serigne Touba la mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu def ko ni mu ko def ku nekk war ngaa mën a xëntewoo jéem a wut noo defee sa bopp ab soldaar mbaa ab liggéeyaa kon koo xam ne sëriñ bi rek ngay liggéeyal xëy na loola yëg-yëg boobu la sëriñ bi am ba tax mu duppee boppam noona waaw di ñaan yàlla na ci am ndam waaw ne sëriñ bi amee woon ndam ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal yàlla na ko amee ndam ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba. macha allah Mbacke Balla xanaa ñu laaj la rek comme ban gis-gis nga am ne sëriñ bi moom bàyyi na fépp ñëw ba Touba Malika nga xam ne ku ne xam na ni Malika mel daanaka jaar fi benn waxtu bi sax nit ñi dañ ko doon bàyyi xel mu ñëw ba fii nag uuf leen jege mbëbës bi lool nga xam ne defkat yu bari daanaka dañ leen daan askanale Malika mu ñëw ba Malika uuf leen loolu ban yëg-yëg ngeen ci am. waaw loolu moom xam nga du Serigne Djily waaye Serigne Touba la maanaam Serigne bi mooy def moo sàkk ay ñi war a bokk ci moom Serigne bi moo leen tànn daan dégg suñu waajur muy wax ne Serigne Touba li yàlla suñu borom bind ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ña ca gën Serigne Touba xool li yonent bi tànn mu tànn ci biir loola ña ca gën mu mel ni ñooñu Serigne bi tànn ña ca gën mooy xool nag ku nekk mu yebal la ci barab Serigne bi moom loolu moo koy tànnal boppam mooy xool ku nekk mu yebal la ci barab teg la fa ngir nga ko fay liggéeyal moom nag fii mooy ab cëram ndax comme noonu nga ko waxee bëri na ci ay barab yoo xam ne boo duggoon ci biir dëkk bi da ngay gis ne bëri na ay ndaw ñoo xamante ni bii ñu yàqu lañ leen mën a tudde wala ñu dëng wala ñu demee neneen ñu mel ni Serigne Djily ñoo fay nekk di leen jubbanti ba ña fa gënoon a doy waar ñoo fay gën a jub tey daanaka ñaari koñ boo dugg gone yi jàng xasaayit di la xasaay du liggéeyal Serigne Touba daanaka boo xoolee ay at ci ginnaaw ñoo gënoon a doy waar loolu nag kenoy Serigne Touba yi nga xam ne moo leen di tànn di leen yebal ci barab yi ku mel ni Serigne Djily mi ñoo koy waral waaw tax daal ñoo ngi ñaan ci barki Serigne Touba liggéey boobu muy liggéeyal Serigne bi yàlla na ci am ndam yàlla na ci am ndam. amiin Mbacke Balla mu mel ni kon sëñ Djily moom tànneef la ci biir tànneef yi waaw te moom ji moo ko liggéeyloo waroon na xool yeneen barab yi ni ñu koy waxee rek yu gën a luxe yi wala dem Ndakaaru waaye daanaka ñëw ba fii nga xam ne mooy Touba Malika uuf ñi fi nekk ñëpp ngir defar leen. te bëgg nañ ci lool te gis nañ ci tamit lu taxawaayam bu am solo xanaa di sant ak gërëm rek di leen laaj rek ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi tamit. waaw moom te xanaa yëg-yëg biñ ci am mooy bi ci murit yëpp am rek ndax sëriñ bi moom buñ dajaloo dañ ko war a sant buñ tàggalikoo dañ ko war a sant maanaam bu kenn ku nekk bere woon ci sam néeg tëju itam moom sant képp la war ndax nit ki la defal li la jomb. kooku moom li ñuy wax ne bor boo xamut nu mu toll da ngay def loo am dugal ca kon buñ dee sant ku nekk di sant fa nga nekk ba bis ñu ne Serigne Djily daa woote bisub sant Serigne Touba ñu ñëw daje ci yëg-yëg bi mooy ñu santale ko Serigne Touba rek waaw santale ko Serigne Touba rek. sant daal la ñu war. waaw yëg-yëg boobu rek lañ ci am waaw santale ko Serigne Touba rek ci lépp nag ni ko Serigne bi bëggee woon ndax du ñàkk. daf ci am loo xamante ne bii xam nga léeg-léeg waxkat yi di wax di bàyyi ay mbir yoo xamante ne bii sëriñ bi daf koo fonkoon lool te daan ko leeral sant Serigne Touba buñ ko waxee
dara jiituwu ci jaamu yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng alxuraan ak xasaayit ndax Sëriñ Tuubaa mbiram génnu alxuraan ak sunna kon bu ñu wootee sant Sëriñ Tuubaa du caaxaana tax ñu koy woote wala am po wala xumbaay wala mbumbaay déedéet waaye sant Sëriñ Tuubaa moom ginnaaw sant Sëriñ Tuubaa la tudd rek nañ ko dundal ci sunna waaw noonu la ko sëriñ bi bëggee. maanaam jaamu yàlla la daal. jaamu yàlla la daal ndax nit itam bu wootee bisam ni lii laa ci bëgg nañ ko ci defal la mu bëgg waaw nañ ko ci defal la mu bëgg. macha allah Mbacke Balla ci kàddu yi am solo yooyu xanaa balaa ñuy daane rek looy wax waa FSA TV muy fédération Safinatou Amane TV. est-ce que Safinatou Amane tabarkàlla moom de xam naa yàlla na sunu borom yëkkati télé bi ba mu bokk ci ñi gën a déglu ci réew mi loolu la ñuy ñaan ndax yéen itam comme ni nga ko waxee léegi ne sëriñ ji di bàyyi na barab yu bari ñëw ba Malika mu dëkk si fi waaye yéen itam ba ngeen di ñëw romb ngeen barab yu bari ñëw ba ci fi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngeen ne lii lañ fas yéene wane loolu nag yàlla doon ak yokkute ndax sëriñ bi moom ku laal ci moom dara lu mu néew rek ba ren di déwén dama daan dégg sëriñ Cheikhouna mu daan wax naan suñu waajur daan wax naan dama ànd ak génn kilifa dem ci sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad daal ne Sëriñ Tuubaa de kenn mënut a xam li ko gënal waaye mënees naa xam li mu bëgg nee na kilifa googu ne sëriñ bi buñ mënoon a xam li mu bëgg ñu nekk ci ba ñuy daj li ko gënal nee na sëñ Abdou Lahad daan ne ko loo nekk ren ba déwén di ko ci tudd boo gisee mu jëm kanam xamal ne loolu Sëriñ Tuubaa bëgg na ko boo gisee mu jëm ginnaaw nag xam ne lii Sëriñ Tuubaa bëgg ko teg ko fa kon bi ngeen jógee jël seeni waxukaay ak li ngeen di wanee romb barab yu baree bari ñëw ba fii di ko jël si ngir yàlla ak yonent bi jëm Sëriñ Tuubaa loolu yàlla doon ak yokkute ci yéen waaw yàlla bu leen ñee benn waxukaay yàlla ngeen bokk ci waxukaay yi nga xam ne daal moom la Sëriñ Abdou Lahad doon wax waaw yàlla na ca seen waxukaay bi bokk ci barki borom Tuubaa waaw yàlla yokku leen te yokkuñu ke alxuraan ak xasaayid jërëjëf Mbacke Balla jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu moom bu ngeen ko gisee moo doon Serigne Saliou Mbacke moom Cheikhouna Mbacke waaw sëñ Cheikhouna Mbacke mooy waajuram ñu ngi koy sant bu baax ci kàddu yi am solo yooyu teewoon ci bisu cant sëñ Jili Mbacke bi nga xam ne mooy 9e édition Mbacke Balla di bég rek ci kàddu yi am solo yi di leen ñaanal yéen it Serigne bi gën leen a taxaw kàttanal leen ba lépp lu ngeen bëgg ci liggéeyal ko mu dem ba kawe seen njort ci barke auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah barke borom Touba mbokki julli di mbokki taalibe yi ba tey ñun ak yéen ci cant yi rek cant yi sëñ Jili Mbacke di amal fii ci Touba Malika waaw képp ku ne cant nag di nga ne mbooloo mi fay teew moom faw ñu berndal leen waaw yëfi njaayeen yi waaw moom mënu cee ñàkk kon tey fii ngeen gis ni mooy waañ bi nga xam ne ni moom lañ beral gan yi nga xam ne ni ñooy teew ci bis bi waaw boo leen gisee kii ñu taxawal nag moom mooy jëriñu waañ bi ñu naan ko sëñ Aline Ndiaye moom it nga xam ne ni sant bee ma ci jaaxal nga xam ne lu mu togg war ko jox mbooloo mi daanaka moo koy njëkk a jëfandikoo Ndiaye Diatta Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Safinatul Amane TV ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di nuyu di siyaare suñuy jëwriñ yëpp waaw sëñ Fallou Diop bernde yaa ngi waaw xam naa ni moom tey moom jóobeen nañ kontaan. macha allah bernde yi Aliou Ndiaye mu mel ni gis nañ la ci waañ bi ak taxawaay bu am solo lu waral loolu. waaw maanaam taxawaay bi dara waralu ko maanaam mooy lu dul maanaam ñëw jàppale sëñ Jili ci cantam gi nga xam ni moom lay def maanaam te dara waral lu dul sant ci sëñ Touba rek ak maamam sëñ Afee waaw nga xam ni daf ko daan def at bu jot waaw daanaka jamono yi passé ak li xewoon ci dëkk bi moo taxoon ñu xawoon kaa gëj a def moo tax tey biñ ko defee wax dëgg yàlla gars yi ñëpp namm ko waaw namm nañ ko lool moo tax fi mu ne mbooloo maa ngi fii fees del wax dëgg yàlla lépp doy na benn day doy na rey nañ gàtt yi defar nañ lépp macha allah tey moom jóobeen yi moom man dama leen a yërëm sax ndax xam naa ne moom bu ma leen jàppee ba bàyyi leen moom duñu doy waaw kon mu mel ni bii cant gi bii mooy 9e édition bi ndax boobu ba léegi yéenay géré waañ bi boobu ba léegi yéen a koy géré ban yëg-yëg ngeen ci am ak ban taxawaay ngeen ci am. waaw wax dëgg yàlla cant gi ba muy départ ba tey boobu ba tey wax dëgg yàlla ñoo ne ci waañ bi ndax sëñ Jili maanaam ñun wóllëre moo ko booleeg ñun ndax sama sëriñ sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir moo ko yar wëlbatiku mu noppe ñëw ci gox bi suñ borom wane lañu fi mu jàpp ma wax dëgg yàlla fonk ma lool man tamit ma jàpp ko fonk ko lool ba daanaka heure boo xamee ni cant gi jib si na maanaam wàllu waañ bi rawatina
rawatina li nga xam ne moom la kilifa yi di lekk kenn doy ko ci kudul man fu ma mën a nekkit damay ñëw ndax maanaam yow kilifa yi li ñuy xéwloo daal sa loxo bi lan lay lekk. waaw maanaam mbooleem lu nekk ci waañ rawatina nag li kilifa yi xéwloo ak gan gu ñëw lañ ko war a dalalee lépp suñ loxo bi lay jaar loolu moom maanaam sëñ bi kenn doy ko ci kudul ñun waaw ndax moom kóllëre moom moo ñu boole kóllëre waaw macha allah mu mel ni loolu du lu ndaw sëñ bi jël lu mel ni waañ bi ak kilifa yi teew ci bis bi nga xam ne ni lépp lu ñu war a xéewaloo mu teg ko sa loxo loolu ban yëg-yëg nga ci am. waaw yëg-yëg giñ ci am maanaam du lenn lu dul maanaam xam ne lépp sëñ Tuubaa la ndax ñun nu ñu mel nu nekk sëñ Tuubaa la ndax mbiru waañ luñ ci mun lu nekk rek maanaam dimbalu sëñ bi la ndax daa am kilifa goo xam ne dañ ko mos a defal mu ñaanal ñu ci nag wax dëgg yàlla ñaan googu nag topp ñu ba daanaka fu ñu mën a demit fu nekk rek luñ ci def lu nekk rek macha allah waaw fuñ ci jaar fu ne rek buñ noppee jóobee ni dañuy bég lool. kon mu mel ni mbir mi ñaan a ngi ci. waaw ab ñaan a ngi ci wax dëgg. ndax waañ yombul daal ak lim lamb. déedéet yombul de wax dëgg yàlla am ñaan a ngi ci. waaw am ñaan a ngi ci. ndeysaan kon daal tey mbooloo mi fi teew yëpp nañ dalal seen xel te xam ne dinañ xéewlu ba xéewle. tey moom déggoo li ma la wax nee naa la jóobee ni dama leen a yërëm tey. jóobee ni dama leen a yërëm tey waaw tey moom jóobee ni dama leen a yërëm ndax xam naa ma leen jàppee ba bàyyi leen moom dina doy waar moom damay ragal ne yàlla nañ xam programme baas bi guddi sax waaw. loolu kay njaayee ni lañ koy tiital kon sëñ Adama Diop sama caméraman bi nga xam ne cadreur bu mag bi kon dégg nga li sëñ Ndiaye wax. sëñ Adama ak sëñ Fallou mii xam naa ne moom tey moom moo leen jàppee ba leen moom dootuñu ko defati. kon loolu xel mu dal la kon sëñ Aliou ñi ngi am mbégte bu baax mais balaa ñuy tàggoo looy wax FSA TV. waaw fédération Safinatoul Aman TV liñ leen di wax daal di leen wax ca kaw ca kanam rek wax dëgg yàlla ñun ñu ngi seen ginnaaw daal ba géej gi fer waaw di leen ñaanal maanaam yokkute ca kaw ca kanam ba fépp foo xam ne fu ñuy dégg télé bu mag ñu dégg ñu fa ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ak mbaaxu sëñ bi te am nañ ci yaakaar te rafet nañ ci njortu ndax wax dëgg yàlla fédération bi daa nekk fédération boo xam ne day ñëw maanaam di taxawu liggéey sëñ Tuubaa bi di ko def nu kawe njort waaw ba ci samedi bi passé rek lañ jóge ci lu mel nii ak yeneen kon ñu ngi leen di ñaanal muy dalee ko ci jëwriñ ji Baay Xabbaan ba ci kuréel gi ba ci bureau bi ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal ba bépp mbëbët wala bépp yéene boo xam ne am nañ ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi ñu def ko ba kawe suñ njort suñ kër sëñ Tuubaa gi ñu dund ba inauguré ko sëñ Muntaxaa ñëw ñu jébbal ko liggéey bi ñu ubbi ko ñu jubluwaat ci geneen kër sëñ Tuubaa gannaaw murit moom noppali ko amul waaw kon moom ñu ngi ñaan daal lépp lu ñu sumbulu ne daal yàlla na ko suñ borom yeggal sant nañ leen gërëm leen di ñaan suñ borom daal maanaam ca kaw ca kanam daal waaw ca kaw ca kanam Safinatoul Aman TV ca kaw ca kanam Safinatoul Aman TV ca kaw ca kanam kon dégg ngeen ko Safinatoul Aman TV ci kaw ci kanam ci lu baax ci dooley Cheikh Ibra waaw kon ki ngi ñu taxaloon mooy jëruñu waañ bi di Aliou Ndiaye du suñ mag du suñ xarit du suñ soppe di mbokku taalibe bu baax waaw moom it dañ koy ñaanal waaw bismillah mbokku julli di mbokki taalibe ba tey ñi ngi fii ci waañ bi nga xam ne nii mooy cant yi sëñ Jili Mbàkke di amal fii ci Touba Malika buñ jugee ci jëriñ góor gi di nga xam ne mooy Aliou Ndiaye ñu taxaw fii suñu yaay boo yi nga xam ne ñoom it mooy jëwriñu soxna yi waaw xanaa ñu bañ a guddal rek nuyu ko laaj ko moom mooy kan ci ak ban taxawaay la am ci waañ bi yaay booy ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di sant. yaay booy tur bi naka la. man maay soxna Ndeye Fall jëwriñ sëñ Jili. soxna Ndeye Fall jëwriñ sëñ Jili. tey ban taxawaay ngeen am ci bisu sëñ Jili bi ak waañ bi nu ngeen ko gérer. xanaa kontaan rek am ci taxawaay boo xam ne di sant suñu sëriñ sëñ Jili Mbàkke moom mu nga xam ne moo ñu woo indi ñu fii tey waaw ñu nekk ay taalibeem waaw dañuy sant yàlla nag di julli ci Seydina Mohamed di sant Xaadim Rasul di sant sëñ Jili Mbàkke mi nga xam ne moo tax tey ñu ñëw fii te xam ne Mbàkke lu ñu mel rek moom la lii ñuy def nii moom moo ñu ci jëmbat suuxat ci suñuy doom tamit tey tout tànk yi ngay gis nii ku ci gën a ndaw boo ko joxoon tey xasida mu yëkkatil la ko tey ngir jëmmam jooju rek waaw sëñ bi rek la ñuy sant di ko gërëm mën nañoo xeeb nag Mbàkke ndax Dakar yaatu na mu romb Dakar yëpp romb Almadi romb fépp ñëw ci Malika Mbëbës bii tey ñi fi nekkoon ñëpp yàqu sëñ bi defar na leen wallaahi tey sëñ bi defar na ñëpp kon ñun Mbàkke dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaan lu mu mën ren rek déwén yàlla na mën lu ko ëpp cant gi nag bañ koy commencé
ah ci man ba ma koy commencé man bana ceeb laa toggoon ak fukki ginaar. benn mbana. waaw benn mbana ceeb ak fukki ginaar. tey de mu mel ñu ngi taxawal lu mat fukki mbana. macha allah di rey nag di rey ay gëléem di rey ay ginaar. tey macha allah. loolu de mu mel ni da mooy waxi sëñ Touba moom yoonam bi amul tànku ginnaaw. wallaay tànku kanam rek la am ndax sëñ Touba nee na ku dem ma dem ku demul ma dem. kon ñun dañuy ñaan yàlla topp ci ginnaaw sëñ Jili rek mu jiite ñu yàgg a dem. Mbàkke dañ ko ñaanal mu wér lool te yàgg fi lool te wér. ndax tey nu ñu mel rek moom la sampal nañu daara ca suñu koñ ba suñu yaay daara muy soxna Yakumba Cuun dafa xaw a tawat moo tax teewul fii tey nde kon moom bu teewoon sax man du ma wax ñu koy ñaanal moom tamit yàlla may ko gudd fan ak wér mu yàgg fi loolu te wér ndax tout tànk yi ngay gis ñii yëpp ci këram la ñuy nekk di tëbaka dal di ko yàqal du ni lu ñu am rek moom la di togg di yàq di leen jox di seggi café di leen jox te lépp ngir jëmi sëñ bi rek ngir jëmi sëñ Jili rek. ban taxawaay ngeen am ak sëriñ bi comme ni nga ko waxee rek mu bàyyi fu mel ni Almadi biir Dakar fu nekk maanaam dëkkuwaayu luxe yooyu mu ñëw ba Touba Malika bi nga xam na ni ku nekk xam na ni mel defkat yi dañ naan fi lañ féete daanaka benn waxtu bi sax doo fi sañ a jaar mu ñëw ba fii uuf leen ban yëg-yëg ngeen am ci loolu. kontaan rek lañ ci am yëg-yëg bu rëy lañ ci am kontaante gu rëy ndax sëñ bi xeebuñu tey fii képp ku fi nekkoon di def lu bon sëñ bi xëcc na la te balaa nga cee xam dara ngoon nga ñëw ci tànt bi soo ñëwee ci tànt bi ngoon di nga xam sëñ Jili li mu liggéey fii ci Malika gii lu rëy la kon ñun mënuñoo fay sëñ Jili dañ koo bëgg a ñaanal rek Mbàkke mu yàgg fi lool rek te wér ñun lool rek la ñuy ñaanal sëñ Jili kontaan nañ ba fa kontaan yam man mii ngay gis nii bi daayira bi di formé man ci sama loxo la jaar man maa ko formé ak ay tuut tànk yu ndaw man maa formé daayira ba tey daayira bi nekk daayira ju rëy te jëmmam jooju rek a tax nekkatuma fi de damaa tuxu Casamance ak samay njaboot waaye day yëkkati téléphone am heure bu ne di ma woo Mbàkke di ma nemmeeku di xam di xool ci lu ma nekk man ak samay njaboot. mu mel ne cant gi moo la yëkkatiwaat nga. waaw cant gi moo ma yëkkatiwaat ma ñëw ngir wàññi dëkk làkkat laa nekk waaye daanaka soppi naa fa ñu bari yóbbu naa fa ñu bari ci yoon bi ngir yàlla ak jëmmam ji ak ñaanam moo tax ma soppi fa ñu bari dafa def lu bari. mu mel ni kon sëñ Jili mënu woon ñàkk Touba Malika. non mënu fi woon a ñàkk bu fi ñàkkoon du baax. kon alhamdulilah ñàkkoon du baax dañ koy sant di ko gërëm fii ngay gis nii lépp sëñ Jili la soppeeku gi yëpp sëñ Jili la kon ñun mënuñu koo fay dañ ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loor te wér lii ngay gis nii lépp moom la dafa ñu ci dara jëmmam ji rek la ñun nag moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér man day loolu laa koy ñaanal Mbàkke ndax samay njaboot yëpp jëmbat na leen ci yoon bi suuxat leen ci daanaka damay ne sama doom sama caat bi gën a tuuti muy sëñ Saali fee mu nekk ca Casamance de bu yëkkatee xasida ñëpp dañuy yéemu te jëmmam jooju la ndax moom moo ko jàngal. alhamdulilah yaay boy jërëjëf ci kàddu yéen tamit ngeen yàgg fi lool te wér ngeen am lu kawe seen njott ci seen kii bi ñu ngi koy ñaan ñun tamit ci barke Serigne Touba barke Cheikhul Khadim sëñ Jili tamit ci barkeem ñu ngi ko koy ñaan. jërëjëf yaay boy kooku ngeen gisoon moo doon jëwriñ soxna yi moom it dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu mu mel ni kon sëñ Jili Mbàkke moom mënu fi woon ñàkk fi nga xam ne mooy Touba Malika ndax bi mu fi ñëwee ba léegi ñi mu fi soppi bari na lool ba tey suñu yaay booy bi mi ngi ba Casamance daanaka nee na doom ji bu yëkkatee xasida yàlla ak jëmmi sëñ Jili mi la kon ñi ngi koy ñaanal moom it suñu borom gën ko guddal fanam kattanal ko ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ji mu dem ba kawe njot ci barkeb xasida yi wa axiru dawhana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayyidina wa lana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman saddi lisani nawil janani safi amani wasil barai saddi lisani nawil janani safi amani wasil barai ijal salamatan tadum ya salam ya wali khiyal fi dar salam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam jal salaamatan tadoomu yaa salaam yaa walil xiya. mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaar yéen ñi safoo FSA TV tey jii ñu ñëw ci Touba Malika di cant sëñ Jili Mbàkke ibnu sëñ Abdou Aziz moom sëñ Afia bii nga xam ne ni mooy 9e édition bi tey fii ci Touba Malika ñu teew fii nii bu ngeen gisee ñu toog nii daanaka moom lañ toogal nii sëñ Jili Mbàkke xëy na ñu bañ a guddal rek nuyu ko bàyyi ko mu jotalay kàddoom bismillah Mbàkke bala ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sant yàlla jullit ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant Xaadim Rasul moom mi nga xam ne moo waral daje bi tey. di sant it Serigne Afia moom mi nga xam ne moo waral daje bi tey waaye di leen nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay
di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo jiite télé bi di FFST TV waa FSA TV di leen sant ci seen teewaay ci bis bi di leen ci ndokkeel bu baax te di leen masawu coono ndax gis nañ li ngeen ci daj bu loolu jàllee nag bis bi moom ni ngeen ko gisee rek ak ni ngeen ko baaxoo gis fu ne ndax ay murit ngeen sant moom mënta weesu sant ndax yàlla moo ñu ko digal nee na ku ko defut da ngaa weddi ni ma ko doon waxee rek yonente bi sant na yàlla ci lim ko defal sëñ Tuubaa sant yàlla ci lim ko defal looloo waral ñu nit ñu di ko sant ngir lim ñu defal ndax bu doon benn bu doon benn def la rek benn jëf la sax defal nañu ko ba tax na ñëwoo am di jàmm yi ak wëllëre ak taalibe ak ñëpp ngir ñu sant lañu ko tedd gi Xaadim Rasuul bis bi nag li ko lal mooy alxuraan ak xasiida loolu moo ci jiitu ginnaaw bu loolu jàllee it ku ne xam na ne mbooloo moom fu ñu daje te ñëpp yi ay jullit yërmande yàlla day wàcc ci seen kaw kon yaakaar nañ ci bis bi tey yërmande yàlla wàcc suñu kaw ndax dara lalu ko lu yàllay kese ndax bis bi moom ku xam li ko lal mooy la sëriñ bi waxoon ne kaay leen santale ma yàlla mag ñi ne ko nuñ la koy santalee yàlla mu ne ci bernde ak jaamu yàlla kon yaakaar naa dem ngeen ci waañ wa gis ngeen ca lañ ne waaw dugg ngeen ci baas bi gis ngeen xasida yi ndax moo tax sëriñ bi dafa waxoon ne jaamu yàlla ak bernde ak jaamu yàlla googu nag mooy jàng xasida ak alxuraan kon ñenn ñaa ngi ca baas ba di góorgóorlu ci suba ba léegi ñenn ñaa ngi ca waañ ba mbusoo bay den xaar ak ndaween yi kon yaakaar naa loolu moom moo lal bis bi la ca des nag mooy waxtaanee ko tedd gi daal di yewee ko ba beneen yoon fii nag moom kon ne xam na ne quartier bi boo déggee tur wi rek sa fit day dal day dem waaw ndax ku dégg montagne moom waaw mbëbës da nga jàpp ne ay bandi rek a fi ne. lu wér Mbacke Balla doguñu la sax waaye bëggoon nañoo xamit comme daanaka ni ko nit ñi waxee rek Mbacke Balla demul ba Almadi dëkk fa wala xoolul Dakar wala dëkkuwaayu luxe yi waaye moom ñëw na ba Touba Malika nga xam ne nii ni nga ko waxee rek montagne defkat yi daanaka ñi ëpp fi lañ leen askane sëriñ bi ñëw ba foofu uufu leen ngir taxawu leen loolu lan mooy cëslaay li. waaw loolu de moom xam nga kenn ku nekk ak la sun borom dogal ci yow xëy na mënoon nañoo dem feneen waaye nag fii la yàlla dogale mission bi ñu war a am ñu dimbale te yàlla tax ndax moom ñaar rek a fi ne da ngay ànd ak yàlla wala nga ànd ak wala nga bàyyi ko fi ànd ak iblis rek gis nañ fi ñu doon ay jullit ba mu yàgg ñu xëy doon leneen la ko waral nag xëy na mooy ñàkk ay taxawu ba tax na li ëpp ci suñu yëngu fii ci gox bi mooy dajale ndaw ñi leen xamal seen diine leen xamal ne ak ndawkat daa war a teel a xëy te yéex a wàcc ndax sëriñ bi kat loolu la ñu digal te ku ca nekkutit bay mu xam ne nekkoo ci dara leen xamal ne it nit ki balaa mën a jaamu yàlla day xam diineem ba noppi soo ko defut lépp loo def ak neen dong lay doon loolu moo waral ñu taxawaloon daara ndaw ñi di jàng ijji ñii di jàng ba ñenn ñi sax macha allah ñi ngi jàng xasida ni ma ko doon waxee ku ngeen fi gis mu yenu tey ab saako romb leen fii di ab xale bu góor wala mu yorub mat la wala mu nekk ca baas ba ca décoration ya wala muy lal teg fauteuil ya wala mu nekk ca waañ way togg ci soxna yi ndaw la woon ci yoon woowu rek la jaar ñii ngi kuréel ñii tey bu ñuy wàcc ay kaamil ñi ngi leen di woo te yàqoon leen dara nag seen mbiri àddina bu ñu ko waxee mooy seen njàngum école kenn ku ci ne ci ndaw ñooñu tey yaa ngi say diplôme mën nañ cee tudd ñu bëree bëri jëwriñ Mouhamadou Lam ñoom ñëpp tey jii gis nga leen ñi ngi université ñenn ñi ngi ci ay tool ku ñuy wax sëñ Jibi ak ñeneen kon loolu sant yàlla la waaw ñi ngi ci biir daara ji te yaakaar naa de sëriñ bi moom ci loolu la nekkoon
ndax ñi nga xam ne ñoo taxawal l'islam muy 313 yooyu ñëpp ay ndaw lañ te l'islam moom ndaw rek la soxla te mbir moom mënoo koo taxawal te fondement wu ko kon lii rek lañ ci jublu woon tey ñu màgg bay taxawe ji bis yu toll nii te fu ñu nekkit xam seen bopp xam ñooy ñan ndax am murit dafa mel ni yow dafa war a mel ni yow mi Cheikh Mamadou Fadal kenn du ne la jàkk di werante sag murit ndax mandargay murit rek moo nekk ci yow donte gëmoo ko it waaye mi ngi ci sa jëmm am murit nag daa war a fexe ba buy dox sax ñoo xam ne ki am murit la rawatina bu toogee loolu sëriñ bi moo ko def ci suñuy jëmm kon yàlla nañu yàlla gën a xiir ci sëriñ bi waaw jërëjëf. waaw mu mel ni kooku sëñ Jili mi waral cant yi nii dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne ni ñëwul fenn defee ko fa lu dul Touba Malika nga xam ne ni fii la dëkk uuf leen yiir leen aar leen ba daanaka am na tur bu may dégg sax ñu koy woo soldaaru Seexul Xaddim bëggoon nañ tur boobu moom lu ko waral Mbàkke Balla. waaw ndeysaan waaw soldaar Bamba de wala soldaaru Seexul Xaddim moom xam nga loolu moom day mel ni sens dong lay doon. ndax garaat moom kenn du ko takkal ko yëllawut kon damaa jàpp ne xëy na waaw sëriñ bee ko namm ci ñun rek waaw moom muy dox ba fii rek waaw murid daal ñoo koy wax rek ñoom nangoon leen ko waaw ndax ab soldaar moom ku ne xam ne daa baaxoo da jàmbaar ndax ak soldaar moom ku ne xam ne lu yombut waaw ci tool bi lu ne mën na la caa fekk nag waaye yàlla rek ngay gis rawatina boo xam ne sëñ Tuubaa nga koy askanale waaw dégg na nit ku bëgg Seex Ibra la waaw alhamdulilah waaw loolu moom ku ñu xam ñu ci baax a baax ndax saa yu ne dama koy faral di wax ci li may wax damay wax ne Cheikh Ibra moom mooy Lamp Fall Babil Mouridine mooy buntub yoon wi kon day farati ci ab murid mu bëgg ko te yàlla tax ndax Cheikh Ibra kat daana wax ne kuy liggéey loo bëgg am ko waaye kuy jàng loo gis xam ko moo taxoon ba mu nekkee kër ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor ci kër sëriñ bi fekk fa sëriñ bi fekkoon na fa ñu jege yàlla lool ñu nekk fay jàng waaye moom ba mu ñëwee danaan dugg àll bi taxani di ñëw di jox mag ñi ñuy xambu di jàng buñ ko waxee da nga du jàng Ibrahima mu ne leen kuy jàng loo gis xam ko waaye kuy liggéey loo bëgg am ko moo tax sëriñ bi defal ko loo xam ne defalu ko kenn ba ko mag ñi waxee tamit dajaloo ne ko dañoo gis ne Mbàkke nga defal Cheikh Ibra loo defalu kenn dañ leen damaa def noo xam ne kenn defuma ko rek ma defal ko lu ko kenn ma defal ko lu ko ndey ak bàyyi mënul moom it mu nekkoon ko jàmbaare ku amoon xam-xam bind ay téere yu bari ba mu nekkee ci kër ay waajuram it doon ay boromi xam-xam doon ay nit si daara moo tax ba mu bàyyee loolu lépp teg ne day dem seeti ku ñuy wax Ahmadou Bamba ñëpp ne daa dof waaye sëriñ bi rek mën a defar pourtant de maam Cheikh Ibrahima Fall am nay rak xëy na am nay mag waaye kenn xamu leen tey ña ko doon wax ñëpp tey ñoo wëlbatikuwaat seeni set ak seeni baay di toppi setam kon sëñ Tuubaa rek mën a defar waaw te ku jege woon yàlla la nag waaw laata moo gis sëñ Tuubaa ku àggoon ci suñu borom la kon nga xam ne sëñ bi rek a bari may. daal la kenn xamul lu mu doon. moom ci boppam la kenn xamul lu mu doon rek koo xam ne ñi la toppoon ndax bi Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey ba daara ji mel lu tas nuru lu tas daal ci saayir ba ñenn ñi ne dañuy dem am na ku ñuy wax sëñ Masamba Diop Sam sëñ Daaru Assane Ndiaye ca daara ji lañ nekkoon sëñ Masamba Diop Sam moom da ne woon moom day delluwaat ci ay mbokkam. ndax du topp kii daal ndax moom gone la te amul yenn at yi daal sëñ Daaru Assane Ndiaye ne ko Masamba mu ne ko naam mu ne ko na nga xam ne maa la gën a jege yàlla fopp mu ne ko waaw mu ne ko na nga xam ne it maa la ëpp xam-xam ndax maa lay jàngal ci daara ji sama wëlbatikoo di topp kii rek bàyyi moo xam ne am na lu nekk ci moom lii moo waral topp sëñ Masamba Diop Sam sëñ Touba ci ginnaaw yàlla ci sëñ Daaru Assane Ndiaye moomu la déparé ba mu am ci lii mu am cet ba mu am lii mu ci am tey yàlla nañu ko yàlla fayal ñu mag ñëpp. mu mel ni kon kooko waral cant yi daal sa digg ak Serigne Saliou. waaw alhamdulilah suñu diggante ak Serigne Saliou bu ñu koy wax de xam naa ne mën nañ ne fi la ñuy fanaan ndax Serigne Saliou moom sëñ Abdou Khadir ñun la ñu tuddee mu dalal ñu baasin yaakaar naa. li ñu xam ci sëñ Saliou xamuñu ko ci sëñ Abdou Khadir ndax sëñ Abdou Khadir xëy na boobu ay tuut tànk lañ dalal baay ñu jàllale la rek nga ci am yow boo xëyee ñëw ci kër gi daanaka boo amee
for rosaati mburu yee nga def yëf rek kon kooku li ñuy xam ci moom du bari ñu daqaar la nga delluwaat waaye Serigne Saliou moom dama ànd ak sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir ba tey ku xam sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir xam ko ci sëñ Saliou loolu moom kenn nattable ko moom àggoon na ci ba xaw a doon bras droit sax jege ko lool nag comme nii ñuy waxee sëñ Moustapha sëñ Bass Abdou Khadir ak sëñ Alaaj Baara ak sëñ Muntaxa ak nag foofu la sëñ Moustapha àggoon ci sëñ Saliou nga xam ne lu muy def lu ne moom la ko daan def loolu lu muy waxit moom la ko daan wax waaw moom sëñ Saliou man moom laa mës a dégg koo xam ne nee na xalifa généralu jinne yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ñoo sama kër gi dara wutalewu leen kër xalifa généralu jinne yi ci Touba mook sama kër gi dara wutalewu leen waaw mas nañ faa demit mu ne sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir kii fi doon nuyoo léegi xam nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko kooku dey mooy Seydina Jibril waaw moom danaan lekk danaan jëfandiku bu deselee rek jox ñu jëfandiku la ëpp ci lu mu daan jëfandikoo cere ceeb basante ak kaani waaw ba fi may waxee cere jooyu sax man maa ko am naa ci ba man maa ko denc ndax dañ ko daan weer ci jamono yooyu waaw ndax xamuñu woon sax dana demee nii waaw dana mujj jamono dana toll fii mu xamewuñ ko woon jàpp woon tamit dana dem ba ndaw ñi waaye nag la sëñ Tuubaa waxoon de la wax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci ndaw ña looloo waral bëgg gi tey ndaw loo gis tey sëñ Touba Serigne Saliou rek ko ñor mu nekkoon jëmm joo xam ne nag ku fonkoon mbokk la ku fonkoon mbokk ndax man mi lu ma ñàkk solo su ma mosaan ànd ak sëñ Moussa Abdou Khadir su ma nuyoo rek damay jàll ca ginnaaw toog ca basanga bàyyi leen ñoom ñaar ñu dendee di waxtaan waaye lu mu xat-xat dina ne ana Serigne Saliou sa baay Serigne Saliou moom mook sama baay ñoo bokk ndey ak baay te moom moo fi nekk dund lu mu xat-xat dana la ko laaj waaw fekk naa ko fa tamit doomu Serigne Sidi mu Serigne Abdou Khadir bind benn kaamil man ma yor kaamil bi Serigne Sidi jiitu ñu dugg mbooloo mi bis boobu xaw naa bari tuuti sax waaye teewut moom boo dee kilifa soo àggee moom day yaatu ci yow lool am ko sànni dara ab musuwaar la moom xam nga luñ ca fas nag waaye keroog mu àllu na moom dane ki sànni lii tooñ na ma daal na ñëpp sax far dem na ñëpp dem ak yeneen yoo xam ne sax ku yéeme woon la daal ci mbiri àddina ku xamoon àddina yi xam àddina gi mooy mas naa wax ne natt leen bant bi ba bant bële nangami mètre lay doon yu teg nangam ñu natt ko ëpp yeesut ña fa nekkoon di ko yëm moo leen am jàngale rek xam ngeen maam xaas ngeen gi new ñu ne doomi Sëñ Afe ñu ne waaw mu ne moom ma ko jàngal am ku fa ñëw génn kilifa nuyoo ak moom ne ko dama tukki woon kat Mbàkke dem naa ba ñëw moo tax ma doon la wax ne dellu siwaat naa mu ne ko waaw naka waa réew ma ña ngi ci jàmm ana nangam de xanaa saxaar ga nangam 1900 nangam lañ ko fa defoon nga xam ne kooku loolu da koo ja te mos a dem réew ma te nit dëkk na fa ba xëy màggat te lam fa xam-xamu ko fi ne boo fa demoon na ko sàppoon laa jógee moom Sëñ Saliou mu wax la fa loo xam ne nit juddoo na fa ba xëy génn àddina am 80 ans te du xam loolu ci réew ma waaw wala boog du xam sax lan mooy histoire la fa def mandarga yooyu nga xam ne gisoo Sëñ Saliou ni mu amee woon ak may. kenn xamul lu mu doon moom xanaa. déedéet moom kay kenn xamul lu mu doon rek ci doomi Sëñ Tuubaa moom yàlla da ko fee wàcce woon rek ngir mu dimbale ñu rek waaw waaye nag yàlla nañu yàlla taas ci barkeem mu doon ko matala nag fonk njabootu Sëñ Tuubaa yi fonk baay mi nga xam ne ñoom ñooy waa kër rakki Sëñ Tuubaa yi ndax kenn ko ci ne am na xéwal yoo xam ne warloo woon na kook yow ngir ne yaay sama baay yow laay xoole sama waajur kon kooku la ko waroon lépp la Sëñ Tuubaa bëggoon matale na ko muy ku yéeme nag tur wi rek boo ko déggee rek daa doy sëkk yéeme ku ne xam na ne turu yàlla 99 tur la boo ko dajalee mooy Sëñ Saliou loolu rek doy na kiimaan waaw turu yàlla yëpp 99 noo la soo ko dajalee mooy Saliou loolu rek daa doy sëkk kiimaan waaw loolu rek daa doy sëkk kiimaan kooku mooy Sëñ Saliou te tur wi nag mooy aji yéwénal yi kon yal ada wa darara
مني تقابلت الإشان الدرارا إلي أقبل جزاء الباقي مع جزاء فرعة السباق كسبي توحيد ومدح للنبي عليه تسليما غفور المذنبين اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن نافع بالفهم كل من تعلق يا من أداني بالنبي وأطلق أسألك الجنة بالمختار لمن يلوز بي زستتاري أسألك الجنة بالمختار لمن يلوز بي زستتاري لوجهك الكريم هب لي كل ما طلبت منك وكل علما لك كتابي موقنا بأني خل وعب فائز بالمن هديتني هداية العداة ولي قط منيد السادات لا ينتلي بالمستوى القلوب ولي بكن توصل المطلوب يجود لي كن فيكون منك بما يسر قدرت عنك ضف الكريم وقرايا الطيب بجاه من سماته المطيب يقود المختار والآل مع شعابي قرا يقين الطعام على الذي رافقني في سيرين صلاة باق لي يقود ميرين اكتب لمن أغض وردي يا كريم مستعملا بي شبابا لا يريم يا رب على المريدين معها في اسنك الأصين وشمل الجماع يا رب على المريدين معها في اسنك الأصين وشمل الجماع ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر ومساء يقبلا اغفر لكل من إلي مالا وعن يدي لا تزعزع مالا نفعني فانفع بي العيالا يا من أول أمير والأقيالا كل بما يفوق كل ظني يا غير مغن مدف بالمن من سلامك بخير ودي لمن ما عن أذاك الكدين مها بلائي ومها أمرادي وبالردى تنغاد للأغراد نبينا المختار
خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله
غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم mbokku taalibe la jotaayu dëkkandoo la waaye jamono bii ñu toll ñaar dafa jafe muy ak wér ak la ca tegu mooy soxla yu rënkaloo loolu kenn ku nekk yaa nga ca toog rawatina kilifa yu tedd yi fi teew li wér te wóor mooy am nañ ay xawaayij mooy aajo ay xaajo yoo xam ne ñu ngi ko bàyyi ginnaaw waaye lii ñor gu mu leen ñor tax na ñu bàyyi ginnaaw lépp ñëw teewee ci jotaay bu tedd bi comme ni ñu ko waxee woon léegi ñoom suñu kàddu du ci bari ndax wér gi moo tax nee na temps yi yëpp dafa tëdd ndax bëñ nee na bëñ yaakaar na ne kuy wax mën na la caa dimbali kon nag boo amee jafe-jafe mën na laa tënk ci wax ci lu bari waaye sant yàlla bu baax bi nga xamee ne am na ku ko mën a waxal li mu bëggoon a wax te mu gën koo rafet sax mu ne ñu ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp di jiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi di sëriñ Mouhamed Mbacke nga xam ne mag la ci sëriñ Jili ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko wax ne ko bismillah marhaban bika ahlan wa sahlan di nuyu sëriñ Jili ak i bokkam di ko ziyaara di ko wax ne ko lam la daan wax rek tàmbali de ñëpp mën nañ ko li jafe mooy mottali ak àggali kon nag li nga tàmbali nii fexeel ba continuer ci mel na ni nag bi mu ko tàmbalee ba léegi bàyyiwu ko mu ngi koy dundal rek fa tabaarakallaahu kon ñu ngi koy sant ci loolu di ko ci gërëm yàlla dogalit fii mu toll
mu ubbi internat loolu nag surtout Serigne Touba bu ubbee internat kenn du ko ci yéem xanaa dañ ko cay ñaanal waaye duñ ko ci yéem ndax Serigne Touba léppam alquran la dundam léppam alquran la dañu laajoon Seydina Aïcha kan mooy yonent bi mu ne yonent bi daal mooy alquran mooy yonent bi sëñ Touba ngoog kon nag moom bu nekkee ci loolu dëgg-dëgg laa xarwa ñuy nuyu it kilifa yu tedd yi fi teew ñaari sëñ jilee fi ne benn ngi nele ak waay jàkkam daaraay Sëriñ Touba wala boog ñu ne mbaaram Sëriñ Touba waaye nag loolu mbaar ma moom lu fiy jeex la insha Allah ndax ñoom taxaw nañ ci loolu la ñu taxaw daal mooy jumaa ja ak étage ba moom lañ bëgg a taxawal mbaar ma jógee fa waaye nag du tere turu mbaar ma dafay nekk ñu di ko barkeloo rek kon nag fa tabaarakallaahu ngeen baal ñu àq ñu ngi koy nuyu moom ak ñi mu àndal ñëpp di nuyu daayira bi nga xam ne xam nañ leen fii ci koñ bi ñuy daayira muy xisbul xadim bi muy xisbul xadim muy ñoo xam ne seen taxawaay feeñ na ci koñ bi ndax ñu ngi taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu sell la taxawaay boo xam ne dafay mel ni sëñ jiili bu fi nekkul mu ngi fi taxawaay boobu la ñu taxaw ñoom li ñuy def bu fi sëñ jiili nekkee ñu nga ca bu fa nekkul it ñu nga ca ñu ngi am xalaat yu rafet yoo xam ne ñu ngi koy joxe kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu ñëpp ci turu jàkka ji ci turu jumaa ji ci turu délégué de quartier bi nag Fallou Sène waxoon na ne liggéey moo ko tënk te liggéeyu jàmbur la waxtu wi nga xam ne ci la ñuy def cérémonie bi mën na am du ko fi fekk te liggéeyukaay bi la koy fekk bu ñëwee moom imaam ñu jottali ko kàddu yi nag mooy kàddu yi mu wax rek kàddu yi cant la ak ngërëm mu dellu ci sëriñ Jili mu mel ni it am nañ fi gan yoo xam ne teew si nañ fi muy sëñ Babacar Diassé ak délégation bu rëy bi mu àndal fa tabaarakallaahu sëñ Jili ñoom ñooñu nag am na lu leen tax di jóg mooy gox bi bëgg nañu jël mairie bi bëgg nañu ku leen ñaanal yàlla jàppale leen dimbale leen ba ñu am li ñu bëgg te ñoom teew si nañ fi ñu ngi toog waaye am na yeneen béréb yu ñu war a dem kon ñu ngi leen di nuyu di leen ko présenté di sant ñëpp tabaarakallaahu bu ngeen baal ñu àq salaamaaleykum
نسما مباركا يقي العذاب كما الذي كابدني عذابا Salihu ma jugu te santaat kii jaara santaat tey xëy di gontaat di tagg Salihu yar nga nu yor nu xamal nu yeenu for nu solal nu leer yeebu Salihu xamal nu yàlla xamal nu yàlla nuy jaamu yàlla fonku la Salihu وجعلت كلي بعمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر كن يا ولي يا خبير يا نذير للمؤمنين إنك الآدي الوثيق أنا فورا بسوى مع كل من ليس يكون مظلما إجازته أنا فورا بسوى مع كل من ليس يكون مسلما sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaka suñ borom yàggal ko fi te may ko wér noonu it lañ koy ñaanale ak Cheikh Salih Mbacké xalifa bi Serigne Afia suñ borom dolli ko wér mu yàgg ci kanamu njaboot gi noonu it lañ koy ñaanale mbooleem ku jiite ay imma ñi ngi jiital nuyoo yi ci kilifa yi fi nekk buñ ci tuddee imam Fodé mi nga xam ne yëkkati woon na fi kàddu léegi waaye di nuyu bu baax maam Thierno Diop mi nga xam ne suñu nijaay la te lépp ci noonu di nuyu bu baax tamit soxna Ndey Diop mi nga xam ne mooy suñu waajur di nuyu bu baax soxna maam Fatim Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp waaye may nuyu waa daara ji nga xam ne mooy daayira Isbul Xadim bu Sëriñ Jili Asis ak mboolem mbokki taalibe yi bu nuyoo boobu bu ma ko tegee ci loxol maa Ibra Kan mu tegal ma ko ci loxol mbokki daayira bi yëpp bu dee soxna yi itam bu ma ko tegee ci loxol soxna Kumba Cuun mën na ma koo tegal ci soxna Nday ak soxna Bintu ñoom ñëpp maa ngi nuyu it mbokki yi nga xam ne ñoo bàyyikoo Touba ak fu waay mën a bàyyikoo di mbokk ci nun muy sëriñ Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mën naa wax ne mooy porte-parole kër sëriñ Abdou Aziz ba noppi di jëwriñ ji ak Cheikh Ibrahima àndal di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Mbacké ak i rakam di nuyu bu baax tamit sëriñ Afia Mbacké moom sëriñ Basiru moom sëriñ Modou Farimata di nuyu mboolem ahlu Mbacké ak mbusoo bi ñëpp waaye may nuyu tamit kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal état bi bu ma nuyoo sëñ Mamadou Seck mi nga xam ne moo fi teewal monsieur Macky Sall waaye itam teewal fi préfet di xaritu sëñ Jili yëkkati fi kàddu yu rafet ñu rafetlu kàddu mi bu baax a baax a baax di nuyu tamit sëñ Jaase mi nga xam ne yëkkati na fi ay kàddu wax fi lu rafet moom itam waaye nuyu bu baax tamit monsieur le maire Talla Gadiaga mu yëkkati fi kàddu yu gàtt waaye muy kàddu yu am solo
yoo xam ne kàddu yu yar la kàddu yu teggin la kàddu yu xam-xam la te itam mag moom nii rek lañ koy lii la ñuy séntu ci moom yaru ak itam néewi kàddu te bëri jëf Baye Mor jërëjëf ci kàddu yu rafet yi li nga wax lépp dëgg la yal na la yàlla doole teral xanaa ñuy wax bu ñu waxee day mel ne teew nañ fi teewal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha teewal nañ fi itam yoonu murid wépp waaye teewal fi itam kër Sëñ Abdou Aziz gépp waa rawatina kër Sëñ Afi gépp ndax sëñ Jili moom lii ngeen wax ci moom loolu wax naa ko fi miraaran day mel ne dañ koy baamuwaat rek ndax moom dañ naan nit buñ ne ndax baax na dañ naan ndax bokk yaa ko wax waaye ñun ñoo bokk benn baay ba noppi itam doon ay xarit yàgg ànd ci lépp nag yaakaar naa ne nag li ma waxoon rek maanaam bañ ko xàmmee mu doon ndaw ba suñ jonni tey ci ni mu mel lañ ko mas a xam Sëñ Jili kenn mësu koo gis ci yëfi ndaw mësu cee jaar maanaam ku ko xam bëgg lu baax ak dëggu ak itam liggéeyal lislaam noonu la mas a mel lii nga xam ne taxawe nañ ko tey laata mbooloo mi ñëw dëgg-dëgg maanaam xale bi fi tari alxuraan rek jóge ci daara internat ji loolu rek doy na firnde ndax nitu diine danga war a yëngu ci diine waaye Sëñ Jili amutu jot daanaka maanaam temps bépp ci daara ji la koy def bépp ci daara ji la koy def saa yoo ko bëggee gis sax day fekk xale yi wàcc wala yu mel noonu moo ne moom sax toogut di jàngalee ko def yëpp waaye maanaam ñor gum ko ñor ak itam xale yi ñor gum leen ñor moo tax nanguwut sax di sori xale yi loolu nag mooy li am solo te amaana bu doon koom-koom nga ci wut koo xam ne yàgg nga tukki dem nga fone ci réew yi yaakaar naa bu dee wutum koom amaana génn gi ak business bi ci la koom-koom bi ëppee waaye xam nga ne ndonoy lislaam moom dangaa war a góorgóorlu ci loolu rek te Serigne Touba itam loolu la santaane kon nag yàlla na la yàlla fay yaakaar naa ne tamit barab bii nga xam ne moom nga nekk di Malika li fi mbokk yi wax daa ko fi wax maanaam am na cant yoo xam ne da ngay gis ab Baye Fall bu ñëw sax daan ne la man mi agresseur laa woon man fekke naa ko fi ba tey Baye Fall boo xam ne day ñëw ne la man nangam laa daan def naa nangam yow yaa tax ma bàyyi loolu nag wax naa ko sekk mi ma ne ko loolu rek maanaam ñii fay salaire maanaam ñii dañ leen a war a taxaw maanaam ñi nga xam ne dañuy dimbali nit ñi maanaam di yëkkati seen alal di leen jox ba noppi di leen gindi ba ñoom ñun mën a nekk nit ñu baax ndax fii bari na ñoo xam ne seeni waajur liy tax ñu geddi leen mooy dañ jub ba noppi amaluñ leen njariñ buñ mandee ñëw di turbale kër gi nga xam ne dañuy bëgg sax ñoom duñ leen bëgg a gis léegi nag lañ leen wax dañ naan leen dem leen kër sëñ ba rek lañ leen di wax bu ñëwee kër sëñ bi defar ba mu baax ba nga tàmbalee am njariñ di liggéey ñu ñëw ne la ñëw ci sëñ bi ne la nag sama doom ji kat toujours bu ma laajee ñu ne mi ngi ci daara ji damaa bëggoon nag muy ñëw di ma nemmee ko nangam ak nangam moo tax ab sëriñ day sonn wax yàlla waaye nag yàlla rek moo leen di fay yàlla na leen yàlla doolee fay bu baax a baax xam naa ne comme guddi na te jataay bi xaj na gudd na lool waaye yaakaar naa kaddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi war a yëkkati ci soññaat taalibe yi ak dénk leen jàpp naa ne loolu incha allah taala bu jëlee dana leen ko wax te yaakaar naa ne it loolu la mas di digle Sëñ Jili ko xam ne day digle jaamu yàlla day digle nangoo liggéey ndax maa Ibra wax na ko léegi maanaam nangoo jaamu yàlla maanaam ba noppi nangoo teel a xëy tey guddee wàcc te fonk sa kilifa loolu nag lu gàtt la waaye lim làmboo mas na koo saraa wax ci lu yaatoo yàlla nañu yàlla xiir ci boppam yàlla nañu yàlla boole dimbali maanaam li nga xam ne nag moom ngeen di wax maanaam ci wàllu dëkk bi moom jàmm rek moo fi war a am te jàmm rek a fi am tamit waaw nañ góorgóorlu ba sëñ Siidil Muxtaar li mu waxoon maanaam képp ku yaru jàppal na yow yaa yor képp ku ñàkk teggin jàppal na doo fi tekki dara te doo fi teggi dara ñu ngi wàcc foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah allazi yasfahu indahu illa bi isni yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min hilmi illa bi ma shaa wasi'a kursiyahu samawati wal ard wala yahudu ifsuhuma wal aliyul azim assalaamu alayna wa aleykum salaam mbokki taalibe yi
mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay wi nga xam ne moom leen borom bi subhanahu wa taala jox te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ndokkeel te di leen massawu coona te di leen baalu àq te di leen baal àq ndax jataay bi yàgg na lool kon foofu la ñuy njëkkee di sant di gërëm ndax yàlla moo ñu ko digal dinañ ci dellu siwaat di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ci jataay bi te dara waralut seenu teewaay ngir sunu jëmuy xew yi ak sëñ Touba mi ñu tàntal ak sëriñ Afia Mbacke di jiital ci nuyoo boobu ci kilifay diine yi sëriñ Mohamed Mbacke xalifa sëriñ Abdoul Aziz yàlla na yàlla yàggal ko fi ba lépp li nga xam ne naal na ko ci kër sëriñ Abdoul Aziz gi wala kër sëriñ Afia gi mu amee ko ni mu ko bëggee di jaar ci imam nga xam ne moo nekkal diine ji ci quartier bi muy imam Fodé Ndiaye jaar na fi léegi wax fi kàddu yu am solo yàlla na yàlla dolli ko wér ndax jagadi moo tax mu gàttal ko waaye xam nañ pas-pasam bu baax ci ñun ak tolluwaayam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di ñaanal képp koo xam ne teew nga fi ci mbokku Mbàkke muy Serigne Abdoul Ahad Mbàkke di rakk ci ñun doomi Serigne Abdoul Aziz Serigne Mahabit ñëw na ci Serigne Ibrahima Mbàkke mu Serigne Alhaji mu Serigne Mor Doj ku ne xam na ko ci yoonu murit ak ci taxawaayu jumaa ji moom it teew na fi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant Serigne Abo Fall bi nga xam ne moom àndal nekkoon ca Touba ca bibliothèque ba ñu bari fekk nañ fa bàyyam xëy na ñàkk a bàyyi xel gi rek waaye moom loolu rek a doon jubluwaayam Serigne Abdoul Ahad tegoon ko fa muy taxaw téere yi ak sunu rakk yi nga xam ne ñoo fi ne du suñuy doom it di waa kër Serigne Cheikh Penda mu Mamor Diarra seen waajur di Serigne Cheikhouna Mbacke ki leen jiite di Serigne Cheikh Mbacke di sunu rakk moom it ñu bokk benn waajur mu ànd ak ñoom ay rakkam yëpp ci suuf ba léegi ñu ngi fi jàpp ñu ne bis bi ay jàmbur lañ ci waaye ñoo ko moom maa ngi leen di sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di ñëw ci ñi nga xam ne it ñooy kilifay aada yi ndax dañuy wax ne spirituel ak temporel rek moo fi ne dama xamul yéen ñi jàng tubaab noonu lañ koy waxee déet kon kenn mënu ci dem bàyyi moromam ndax Sëñ Taala Gajaga damay soxlaal dama koy soxlaal kon ñi ngi nuyu ki nga xam ne moo jiitu ci nuyoo boobu di ndawul préfet sous-préfet ñoom ñëpp seen appel ak si na ci man muy Serigne Mamadou Seck nee naa ko yow moom fii doo fi gan ndax fii ci samay tànk naan nga fi kafe ba tàyyi wax naa ko la ma xam ci sama diggante moom ak préfet wax naa ko sous-préfet nee naa ko maay moom te moom miit mooy man lu mu wax foofu rek maa ko wax te lu mu wax ci quartier bi it moom moo ko wax ndax xam nañ pas-pasam ci dëkk bi ndax ku dugg si xaritam ngay doon mu ne sama xarit ku dugg si song ko kon kooku xam na gox bi kon li ñu ko jox du sens mérite la ci moom yàlla na ko yàlla woyofal te mu nekk kilifa te wàcce boppam ndax moo Serigne Saliou Thioune defe naa ku ne xam na Cheikh Béthio Thioune Serigne Saliou Thioune moomu moo Serigne Mamadou Seck mii ñoo bokk benn ndey su ko neexoon mu dem ci Serigne Saliou Thioune mu defal ko li mu defal ay taalibeem ndax ñoo bokk benn ndey waaye gisut loola li Serigne bi waxoon ca la ne liggéey jaamu yàlla jéggale tey jëlale ca la nekk ñi ngi lay sant bu baax sëñ Mamadou di la wax ne nga nuyul ñu say kilifa te xam ne sant nañ baax dégg nañ kàddu yi ak kàddu yi soññe yi di nuyu Serigne Afia di Serigne di sunu xarit di doom ci ñun di doomi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Modou Farmata moom Serigne Afia teel naa ñëw loolu jóge Touba te lii rek ko tax a jóg ngir jëmi maamam ñu ngi koy sant bu baax di nuyu ba tey ci délégation bi Serigne Babacar Diassé ak ñi mu àndal Serigne Ibrahima ñoom it ñuy ay candidat ci mairie Kër Massar xëy na am na ñu leen fi jiitu sax waaye du bari muy Serigne Abdourahmane Lay te soxna maam Jaara seen ànd ak moom te di ko jàppale ñoom it ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jongante ñoom it teel nañ fay ñëw taxaw nañ ci bis bi yàlla na yàlla fay leen te dooli leen kàttan li gën ci ñoom it yàlla na ko yàlla def kon Serigne Ibrahima di doom imam sant nañ la bu baax yow mi nga xam ne yaa omat Serigne Babacar Diassé yàgg ngeen ci lo jataay bi lool ñi ngi leen di sant te di leen gërëm te leen xam ne seen taxawaay ak pas-pas ndax nit ki amul lu dul bisam
te ñu teew ngeen ci bis bi kon yàlla na yàlla fay leen. di dellusiwaat ci monsieur le maire su ma jumut yaakaar naa kon ñi fi teew ñëpp xanaa tudd naa leen communicateurs yi Baye Ndongo Ngom mi ngi nii ñëpp xam nañ ko suñ taala yow yaakaar naa doo gan ci moom ak ñeneen ak ñeneen Serigne Abdoulaye Tane ni ngi yor micro bi Serigne Maam Ibrahima Kane moom kenn umpalewu ko ci gox bi diggante Kër Massar ak Malika ñi ngi koy sant bu baax a baax moom daa bokk ci ñun ndax man ku ma xam rek bu waxee ay jàng sax dama naan ko wool Maam Ibrahima Kane kon ñiy dégg suñu kàddu fii ci kaw montagne bi ak fu mu mën doon ci biir Kër Massar loolu miin nañ ko ci man kon kooku yàlla ko yàlla dimbale moom it yàgg na ci baas bi loolu démb ba léegi barki démb ba léegi ñoo ànd ci sous préfet ñoo ànd ca préfet ba ci kenn ku ne ci ñoom bu waxee rek danga naan ma sëñ bi yemale ko foofu sëñ kan mii saa ñu ko gisee rek bu mu ñëwati sax di secrétaire bi dira bu ñëwatee rek na ñëw yaa ko yónni préfet nangul na ma loolu sous préfet nangul na ma loolu kon loolu ab yar la ak i teggin kon fi mu yaroo rek moo ko waral muy ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi sant ba tey di profito Serigne Thierno di sunu nijaay di sunu lépp di ku yàlla baaxal bañ doonee ndaw ba léegi mësta jug ci di ñu nemmeeku di ñu jàppale ndax mënoon naa doxe ne leen xëy na mu doy waar waaye nag gisul loolu da jàpp ne moom ki nga bokkal sa waajur wu jigéen ak waajuru góor bu xasee bokk lépp rek ñoo yem ci yow kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant ki nga xam ne mooy soog a agsi léegi di monsieur Arfa Ndaw sant bi rek ko yàq avocat la moom it nekk nit koo xam ne jàmbaar la ci yoonu murit di taalibe ci kër gi di ko bëgg lu baax ku yéene ñëpp jàmm nee naa ko métier mi nga nekk yàlla la ci nattoo rek waaye daanaka yow de ab Baay Faal rek nga war noonu waaw te ab Baay Faal la it nag agsi na léegi ci jataay bi muy Sëñ Aboubacar Arfa Ndaw ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi di ko ñaanal yàlla def ko mag di sant waa kër sëñ Touba gi bu baax Serigne Jili Fall mi ngi fi moom it Baye Jili sëñ Xabban Safinatul Aman ak mbokki taalibe yi kenn desut waa daayira Xilmatul Xaddim it ñoom it ñi ngi fi nekk ci koñ bi Serigne Babacar Fay jiitu ko Makaarimal Axlaax ñoom it ñi ngi fi kenn desut daayira Nooru Daare ni Serigne bu soobee moom it kenn desut kon maa ngi sant ku lim jum waaye nag cant googu ci daayira yi waa Isbul Xadim ñoo ci jiitu ñooy ndaw ñi nga ñoo fi jàng alxuraan nekk ci internat ba ñoo fi jàngaat ay kuréel te ñëpp ay ndaw lañ te ku ne xam ne na ndaw nag Sëñ Taala wala Sëñ Mamadou wala Sëñ Babacar Diassé ndax dégg nañ say kàddu lislaam ku ne xam ne ñi ko taxawal ñëpp ay ndaw la te lislaam soxlawul lu ndaw liggéey boo gisit ay ndaw ñoo ci ëpp baas bi boo doon seetit ay ndaw ñoo ci ëpp te buñ ko doon wàccee ndaw ñi ñoo koy wàccee kon yaakaar naa ndaw lu baax ci am réew la te ñu mat a jàppale la te fondement bi su amee rek lépp day daal di jag kon monsieur le maire ñi ngi lay sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee politiciens yi nekk ci dëkk bi bari na lool bari na ñoo xam ne yëgaloon nañ leen ñenn ñi teew nañ waaye ñu ëpp ci ñi féete Malika de yow lañ ci gis kon sañ nañ laa sant gërëm la nit ki amul lu bisam nag bu la ko xeebalee rek desee la tol dara nangu nañoo wàcc ba ci suuf waaye bëgguñu ko ñu ci jàppale kon nag monsieur le maire li nga def de duggulee ci ñun waaye nag li merci di yomb tubaab bi du ko wax ku ko defalu dara de kon nag merci yàlla na yàlla jàppale la may la ndam yéene nañ la ko de waaye nag yàlla moom mooy dogal waaye nag defal li la war a def defal li nga war a def rek te bàyyee sa bopp ak yàlla na yàlla doon la sàmm di sant Sëñ Taala Jàllo ni nga ko waxee rek moom ambassadeur la ca mairie ba man moom duma la woo moom amul du ma lay wax moom Sëñ Taala Jàllo rek laay woo lu ma koy waxoo su ma tontoo ma xam ne maire ma tontu su ne ma dinaa la woowaat it ma xam ne maire ma ne dinaa la waat kon foo gis Sëñ Taala it ci bëgg-bëggi dëkk bi dongo lay nekk te missionnaire Sëñ Touba dongo la foo ne Serigne Saliou mu daanu Sëñ Saliou dongo la gëm kon Sëñ Taala
yàlla na la yàlla doolee barkeelal def la mag may la jàmm yokk say xéewal ndax koo xam ne su amee nga am sa am yokk su ñàkkee boo muytu sa am wàññeeku war nga koo ñaanal muy am saa yu ne kon ñi ngi lay sant bu baax ñi ngi lay gërëm taxawaay bi ci bis bi rafet na lool ñi ngi koy seedal mbokki taalibe bi yëpp di soññ suñu bopp di soññaat mbokki taalibe bi yëpp nag ngir ñu gën a góorgóorlu ci li ñu fi indi muy jaamu yàlla nag li may wax waa daara ji rek nit ki bala ngaa xam bala ngaa julli wala nga woor da ngay xam say farata njëkk soo ko defu rek la nga def ak neen dong la yàlla nag bari na yërmande kon loolu ci laa soññ waa daara ji saa yu ne ma leen di wax ne leen àddina de gàtt na tànk lool te jamono ji tëri dina lool te liñ ci mën a dimbale mooy jataay yu mel nii ak di dem ci daayira yi maa ngi koy wax tey ci benn média nee naa leen yéen de su ngeen jógee dem ci daayira ba su ngeen génnee ci mbedd mi seeni moroom yi ngeen taseel ñu yor bal su ngeen dem daayira ba ñu naan xoolal diw de ak mbubb yu rëy yi ak maxtu mi ak dàll yu rëy yi diw de léegi paala jàppe ko seytaane te xam ne kooku dala yàqal soo demee sol sa baylaat sa maxtu dem daayira wala muy soxna nga kaalawu muuru yiw soo génnee xale yi ngay fekk ci mbedd mi ñu sol ay jiin comme say morom naan la diw de léegi meer la xool ko muy kaalawu kooku jàppe ko seytaane te dem ca daayira ba ndax fala sa yërmande yàlla nekk sa defaruk àddina ca la nekk sa defaruk àllaaxira ca la nekk kon nag ngeen gën a góorgóorlu te xam ne kat seytaane sax day soppaliku waajur boo bëggee dem daayira ba ngir baax mu naan la diw de jàngatul léegi leçon bi xasida yi rek la topp waa xasida bu demee ba gën léegi ba ab leçon gën ko leçon français léegi fu ñu jëm nag léegi ak nan lañ war a def kon ñu bàyyi xel loolu di ci sonn suñ bopp di ci soññ sunu njaboot te xam ne kat àddina moom gàtt na tànk lool te li yàlla waxoon rek xooli inal mawta li si tafiroona fa innahu mulaaxikum foo man di nekk rek dee dana la fekk boo yëgeen ci kaw avion bi bu jotee moom day agsi te nee na nag du weesu lu toll ni ab saa lu toll ni waxtu du ko weesu léegi rek lañ ma annoncé kenn ci jéggi tali bi am na ko naroon a ñëw ci jàng yi neen dama ko yëg rek daanu kiris ndax sama xarit la dañ ma ko doon nëbbu ma ne ko maa la ko njëkk waxuma la ko waaye nag bis bi ni mu demee la yàlla na ko yàlla dolli yërmande kon bu ñu waaruwut ba heure bii nag kañ la ñuy waaru bokk ak nit mu tëdd ci néeg bi nga tëdd ci néeg bi mu yeewoo nga ànd ak nit ci biir oto bi mooy dawal ba mu yàgg mu sedd guy oto ba saaraan ñu ñëw fekk ko mu sedd waaye kooku boo waarul kañ ngay waaru nañu gën a góorgóorlu yokkaat pas-pas yi farluwaat ci xam lu sunu diine te jëm yàlla rek tax maa ngi sant ñëpp nag tey gërëm ñëpp di sant soxna Ndey Jóob sunu waajur di sant soxna Faati Mbàkke moom it di soxna ci ñun di ku sonn ci daara di yëngutu ci santé di jàppale xale yi di sant waajuram mi nga xam ne moom la àndal muy soxna yaa may Mbàkke moom it mi ngi fi ak képp koo xam ne teewul rek te amul yéene teew ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant sëñ Mor Talla ñëpp ñu yëg suñu kàddu ak ñu déggul suñu kàddu suñ tafsir conférence yi ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu dajalewaat ñu fi waxtu wi déwén te kenn bañ a manqué te ñëpp wér ab jaam toroxlu rek la man ñaan ndax amut bu amoon yaakaar naa du ñaan kon ki amul rek mooy ñaan kon sañoo ñoo ñaan yàlla teewaat fi te ñëpp yokk te am ndam la sëriñ bi daan ñaane sañ nañ koo ñaan yàlla sunu borom may ma àddina ak li ci biiram waa ahlu tasawuf ne ko lu tax kii lim nagar yàlla jëmm ji muy ñaan àddina ak li ci biiram mu ne leen na sax ci samay loxo te sax ci sama bañ a sax ci sama xol ndax dañoo wax ne alal bu saxee ci sa xol moo waral rayante bii ak bokk ndey ak bàyyi di jamante waaye nag bu saxee ci say loxo mooy nii murid yi def jël milliard jox ko Sëñ Muntaxa boole ko jooy yàlla nañu ko yàlla defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngi sant man mi man di ma Allah ñu ñëw ñu do ci jani ma ngi man
Serigne Saliou defal ma ni ñu màggal Baye Sall Mbacké Cheikh Saliou Mbacké anga ku dul jaxla di Bamba Magal